internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey samedi di 5 novembre 2022 ñu tàmbali ko ki yéenekaay bii di Source A moom nag Ousmane Sonko la fësal ci xëtam bu njëkk ak discours ba mu amal démb ak nag ab jàngat boo xam ne docteur André Moussa Diop amal na ko ca mu ne Ousmane Sonko sax booy xool ni muy doxalee day mel ni koo xam ne doon nañ njiitu réew ba pare wante itam discours boobu daal lu mu bëggoon la lu mu soxla woon def la ngir wax ak sénégalais yi ni mu gisee mbir mi ñëwaat nañ itam ba léegi ci ay cadre APR yoo xam ne nag ñu ngay rafetlu nguur gi nañu doxalee moyens yi nga xam ne ak mesures yi ñu jël ngir procès bi am si jàmm. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk ñu fareek pouvoir bi ñoom nag génn nañ dal ci Ousmane Sonko gannaaw audition ak doyen des juges boobule ku ci mel ni waa task force de l'APR kii di Abdoulaye Gallo Diaw bu PS wante itam Mohamed Moustapha Diagne ñoom ñëpp daal génn nañ yëkk lu mel ni xame kii di njiital Pastef li Les Échos yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk Pape Diop mi démissionné ci assemblée nationale ak naka la tax mu démissionné ci poste député am wante it ka ko fa wuutu ñëwaat nañ itam ci Ousmane Sonko mi ñu ne nag moom ñëw na daal wax li nga xam ne moo amoon ci diggam ak doyen des juges bi ci audition ba wante itam mu ngay daal wéy di accusé ne moom dañ ko comploté. Sud Quotidien ñëwaat ba léegi lii di dossier Sweet Beauté ñu ne nag Ousmane Sonko génn na wax na nag gannaaw bañ ko dégloo kon wax na na mu jàppee mbir ya lim na it ay nit yoo xam ne dafa jàpp ne ñooñu dañu leen war a déglu ci bile dossier. ñëwaat nañ itam ci suñu sélectionneur national bii di Aliou Cissé ak mondial bi ñuy waajal mu ne nag Sénégal erreur ya mu defoon ci 2018 waru ko defaat. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk état bu Sénégal mu ne nag ak mbirum politique nam ko nasaxale mu ñëwaat nag ci ak lëkkaloo yoo xam ne sax mu ne lu dangereux la di am ci diggante way politique yi ak ñoo xam ne ay cadre yu administration publique bi lañ ñëwaat nañ itam ci Pape Diop ma démissionné ci assemblée nationale wante itam Ousmane Sonko mi ne nag dina porter plainte ñëwaat nañ itam ci ab membre bu Sonko TV boo xam ne nag fi mu nekk ni yoon teg na ko loxo ngir mbirum collecte illicite et partage de données ñeel Adji Sarr. Walf Quotidien fësal seen xët wu njëkk hôpital principal ñu ne fi mu nekk nii nag moom ci urgence la nekk maanaam ay jafe-jafe lu si mel ni ñàkk ba fa réactif ñàkk bloc opératoire ba nga xam ne ñu ne fi mu nekk nii daanaka doxatul. ñëwaat nañ itam ci aaye bi nga xam ne ministre de l'intérieur aaye na ko ñi nga xam ne dañuy sol ay uniforme ak daal ay yeneen i bagages yoo xam ne sax dañ ko jagleel ñii di force de défense et de sécurité yi ñu ne nag Antoine Diome ma ngay démasqué ñu koy def. L'As Quotidien hôpital principal bu Dakar la fësal ci xëtam bu njëkk mu ne fi mu nekk nii nag feebar na lool la ko waral nag mu ne ay ambulance yu panne ay réactif yoo xam ne dañ fa ñàkk ak ay salaire yoo xam ne dañ leen di yéex a fay. ñëwaat nañ itam ci suñu réew Sénégal ñu ne fi mu nekk nii nag fekki na kuréelu réewu Afrique ya nga xam ne ñoom ñooy produire pétrole. Le Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk xeex bi ñuy xeex ak jàngoroy sida ñu sax bugg ko éliminer fii ak 2030 ñu ne wante nag xeex boobu am na lu ko gàllankoor lu si mel ni feebar yi ñuy woowee MSM yoo xam ne kon day gën a bëri wante it ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp te loolu nag day gën a jafeel xeex bi. Bés bi le jour fësal ci xëtam bu njëkk ab enquête boo xam ne dañ ko amal ci ñàkkum ndox mi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci Dakar Thiès ak lii di Mbacké fësal nañ itam entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé moom nag nee na war nañu moytu bu baax a baax erreur yi nga xam ne defoon nañ ko ci mondial 2018. Le Soleil yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk AFD di agence française de développement mi nga xam ne nag ñu ne dañoo jagleel réewu Sénégal lu toll ci 50 milliards ngir jàppale ko ci wàllum accès à l'électricité defar bu ñu war a defaraat stade Iba Mar Diop ak piscine olympique. Libération fësal ci xëtam bu njëkk ay jafe-jafe yoo xam ne dafa am fële ca SETER muy société bi nga xam ne moom mooy doxal lii di train express régional ñu ne daal personnel ba daal ñoom ñoo jóg taxaw temm di bañ li nga xam ne daal ak nooteel lañu ko jàppee si mel ni ay harcèlement licenciement abusif wante itam ay conditions de travail yoo xam ne yu jafe la. Enquête yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk njiital Pastef Ousmane Sonko ñu ne démb nag génn na te wax na moom nag ba léegi mu ngi wéy naan nguurug Sénégal dañ ko kompaloo te it mu ne dina porte plainte kii di Bassirou Gueye.
fësal nañ itam xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne fi mu ne nii am na juróom-ñeent fukki at ak benn yal na yàlla yokki fanam. lii quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Ousmane Sonko ak audition ba mu am ak doyen des juges ñu ne gannaaw loolu nag ndax noppi na ngir dem ci procès. fësal nañ itam prise en charge ñi am feebaru cancer ak nag téléthon boo xam ne waa Ligue sénégalaise contre le cancer di LISCA dinañ ko amal bésub tey bii ngir dajale ay koppar ngir gën a mën a dimbale ñi amee boobule feebar. Tribune yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi Ousmane Sonko ak Adji Sarr ma nga xam ne nag mu ngi koy accusé mbirum viol ak menace de mort ñu ne nag njiital Pastef di daal ni muy doxalee moom dafa mel ni bëggul am confrontation ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. fësal nañ itam police bu HLM ñoom nag dañoo teg loxo ay defkatu ñaawteef yoo xam ne ñoo doon tere nelaw waa bopp. L'Indépendant ñoom nag li ñu fësal moom mooy dund bu cher bi ak nguurug Sénégal nag bésub tey bii di amal ab conseil national de la consommation. wante itam waa Y'en a marre yi nga xam ne ñu ngay ñaawlu teg loxo bi ñu teg loxo juróom ci ay garde du corps yu Ousmane Sonko loolu sax ñu jàppee ko ab terrorisme d'État.